jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àddina ñu ngi am mbégte ak contentement ci yéen di leen ziar bu baax a baax a baax di leen ñaanal tawféex di leen ñaanal jàmm tey nag ñu daal di ñëw daal di fas yéene waxtaan ak ndaanaan bi nga xam ne nee naa leen ràññee ngeen ko ci caméra yi ràññee ngeen ko ci ay révélation ndaxte boo ko ne jàkk ku nekk dina ne waaw kii kay xàmmee naa ko itamit ci li nga xam ne moom moo di ay révélation wax na ci politique wax na ci people wax na ci société wax na ci actualité boo xam ne rek am na ci réew mi te ñu bëri jaaxle woon am li nga xam ne moom moo di xel ñaar boo ko ne jàkk micro rek mu wax la solution waaye tamit jox la ay ñaan jox la itamit lu jëm ci wàllum càngat lépp loo xam ne rek doomu aadama aajo na ko moom sëñ Cheikh Baye Barhama moom taxaw na ngir dimbali askan bi ci seen i jafe-jafe waaye tamit nee naa leen lu jëm ci wàllum actualité ak révélation moom moo ci teg tànk ma daal di koy bàyyi mu nuyoo ko mbokku sénégalais sang bi ñu ngi lay ziar. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammad ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman maa ngi nuyu mbokk jullit yépp di wax ne ñu bari ñi ngi taxaw di xool diggante Ama Baldé ak Modou Lô kan moo siy daan mu doon lamb goo xam ne lamb gu bari mystique la lamb gu bari par loola njëkk man li may njëkk wax sax mooy pour ma gëm ne lamb gi sax yàlla dina ko def mu am mooy foom ñoom ñaar ñi jàkkaarloo parce que lamb googu noonu lamb 10 heures la 10 heures lay commencé parce que dafay nekk ci mystique dafa bari li may wax nag mooy gis naa Modou Lô takk benn sagar bu xonq takkal ko ay estafamu yépp mais ay suma doon Modou loolu rek laa si mën a wax gis naa nag Ama Baldé watloo ñëpp nel mais lan mooy exemplaire si nel bi loolu la Sénégalais yi war a xam suñ jugee foofu dafay mel ni si combat bi Macky Sall ak Ousmane Sonko ñooy bëree xam naa nag yéen boobu leen ko xel mais na Modou Lô fexe moom comme mooy Macky Sall na fexe ba bu ko Ousmane Sonko daani parce que Ousmane Sonko gi si kose gi loolu la am li ma wax nekkaat si leneen est-ce que mu mel ni rek gis ngeen li ma gën a neex ci moom mooy ba mu nuyoo ne ko nuyoon mbokk sénégalais dafa ñëw directement ci li nga xam ne moom moo di actualité bi coowal Modou Lô ak Ama Baldé moom mel ni dafa daal di junj waaye sëñ bi bëgg nañu nga gën ñu wax ci Modou Lô Ama Baldé boobu ak ni nga ko junjee ba xëy ma ne Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. xam nga ñaari nit ñi bëree ñoom ñëpp samay xarit lan samay am di jàmm lan dafa am benn carte kat koo xam ne carte lay def dafa génnee xaalis bu bari mu ne dama bëgg a xam kat mooy daan amul benn sëriñ bu ñemee taxaw wax ne di way daan parce que li tax duñ ko ñeme mooy loolu man maa ko fi daan def ci Sénégal yépp man maa daan toog làmb gi nekk tey ma ne la suba diw mooy daan am na nag ñuy wax risque mais lu bari dañuy dem vaar diggante Modou Lô ak Ama Baldé kenn mënu laa wax ne la diw mii mooy daan moromam parce que ñoom ñaar ñiy bëree sax óolantuwuñ seen bopp pour mën a dajee bëree kenn ki mi ngi napp kenn ki mi ngi wan kenn ki na ko maala man mais daal nañ jàpp ne ku gën a am fit wala ku gën a mën a am gëdd sa bopp gaawal sa bopp yaa moom combat bi du combat bu yéex nag su Modou Lô taxawee xaar Ama bu ko Ama songee da koy duma bu amee xaaree Modou Lô bu ko songee da koy duma mais est-ce que ndax Modou Lô dana song est-ce que ndax Modou Lô dana song Ama est-ce que ndax dana song loolu laa laaj est-ce que ndax dana song parce que nag wax neex na de mais digg géew dafa xaw a doy waar de te Ama xale la est-ce que ndax Modou Lô dana song moo tax ku siy wax xamal li ngay wax lan la man su ma la doon wax tey ba teg sama seet ak ndox gi muy seet ak rawaan gi mën naa la wax diw mooy daan mais damaa waatoon si diggante Sa Thiès ak rëg-rëg ma ne loolu dootuma ko defati bi ma koy wax nag amaana anam bu ma ko waxee mais tey nag man maa waat si loolu dootuma ko waxati mais tey fi ma toog ni mën naa la wax ki siy daan waaw léegi junj ñu ko non xam nga sénégalais yi c'est-à-dire dafa am benn affaire bu nekk ci Sénégal yi mooy ñi may seetaan man xam ne man maay kan su ma ne lii am rek lii am man su ñëwoon su làmb jub si yaan ñi ko daan seetaan nekk Angleterre dañ daan lox jàpp ne damay dem vaar ma ne leen man du ma sëriñ bi vaar man amul benn sëriñ bu yem ak man si àddina du ma sëriñ buy vaar parce que xamul tax li ma nekk gëm-gëm la si man ma gëm ko lool xam ko te di ko defee rawaan di ko xam c'est-à-dire nit ki li mu am xam moom moo ko xam sëriñ yi wax it ñoom it ñoo xam li ñuy wax lan la mais man sama dignité ak sama personnalité may na ma wax la kii daan kooku mooy daan parce que dama ko teg fu wér mais nag ñii may wax ak yow nii ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même mystique ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même gàllaaj mais ki siy gën a am sens wala ki siy gën a ñàkk sens mooy supporter bu xamul mbëri ni ñuy ñëwee muy nuuxu mbër du garaaw laa la wax de supporter
maanaam tey nga bëgg a jël sa mbër tafu ko trop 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 ak ñii gàllaaj bi ñu amee parce que ñii yemun si alxuraan ñii lu ne ñu ngi si xam nga Modou Lo mënta jël roi bi tey xëy perte ko Ama Baldé roi bi la soxla kon nag loolu gàllaaj dafay dugg ni may wax ak yow nii gàllaaj mi ngi dugg fu ne ku si gën a oyof bopp dañ ngay tëdd te du ñàkk fayda moo lay daan mais nag est-ce que nag làmb gi dana am parce que xam nga moo tax bu fekkee Macky Sall ak Sonko ñooy bëree jàppal ne kaw stade bi dañuy yëngal Ousmane Sonko na mu neen la côté bële dañuy yëngal Macky Sall na mu neen la ndax état bi dana mën a muñ loolu loolu rek lañ siy wax ñu nekkaat si leneen duggaat si beneen domaine ñu wax ci mystique ñu gis ne Ama Baldé keroog dafa ñëw daal di indi fas bu weex lan nga ñu mën a leeral ci mbir moomu xam nga Ama man sama doom la yàlla dafa def mu am si man coofate ma am si moom coofate Ama Baldé su utul gàllaaj donte amul xaalis nag Modou Lo moo ko ëpp xaalis fuuf mais Ama Baldé foog mu am gàllaaj mën a toroxal Modou Lo Modou Lo foog mu am gàllaaj mën a toroxal Ama Baldé Modou Lo li mu def si combat bi mosu koo def si combat si mystique laa la man xam naa Modou Lo bu baax li mu def si combat bi mystique mosu koo génnee xaalis def ko si mystique Ama Baldé li ñu ko jox yëpp si combat bi la ko def parce que fasu weex woowu mu indi dafay tojal Modou Lo kanaa xam nga Modou Lo li ko gën a naqadi mooy bi ñu defee plateau Ama Baldé tardé loolu bokk na si lu gën a naqadi Modou Lo kon tegtal la woon tegtal la kay Modou Lo daan na ko def mbëri loolu la rek mais dama lay wax na la ñaari nit ñi bëree ñëpp ku si ne am naa si moom àq moo tax du ma si wax dara ku si ne su lu may wax rek damay bëgg boo ma seetaanee nga xam ne sama xarit est-ce que du man la faralu ma si kenn nag ku daan yaa moom mais Ama Baldé xale buy dem la Modou ku jël roi bees la war koo feetuwaat moo tax làmb gi su paree làmb gi sax da nga dégg ñee la am na ñu nekk Pikine doon leen dimbale Modou Lo di nga dégg ñee la am na ñu ne Parcelles dañ doon dimbale Ama Baldé lii maa la ko après làmb gi mooy coow li parce que képp ku si daane rek dana am lu xewee ko sutura lu feeñaat loo xam ne si staff yi la bokk moo tax kenn óoluwut kenn ku si nekk nag yaa xam li lay may ndam Modou moom foog mu def xaalis Modou Lo foog mu def xaalis parce que roi la amee loolu ñëpp a ko soxla Ama Baldé foog mu am xaalis parce que dafa soxla li mu soxla am te Ama Baldé xale la te am na ñu nekk biir Pikine di nalaw suñ sañoon Ama Baldé du daane parce que Ama bu daane làmb gi day tëju di ku muy bëree day tëju Ama Baldé bu daane làmb gi day tëju Boy Niang mi ngi war a dajeeg Modou Lo roi bi la soxla bu Modou Lo yoratul roi bi nag doo xam lan la nga siy wax moo tax da ngay noppi di leen seetaan rek combat bi daal combat jànq la daal yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko rek fekkee nag dana am yàlla na yàlla may ñu fekkee ko waaw